asalaamaaleykum mbokk internet Média Plus 221 ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñu ngi ñëwaat ci seen émission bii di làmb suñu cosaan làmb suñu cosaan nag comme ni ma leen ko waxee concept bu bees la am fii ci Média Plus 221 ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Aba mbokk yi maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay fépp fu waay nekk encore une fois di kontaan ci yéen. di gis ni ngeen di abonné gis naa ne affaire yi mu ngi yéeg maanaam maa leen di remercier encore une fois di leen wax ne leen képp ku abonné wul ngeen wax ko mu abonné parce que li may wax rek làmb moom lépp loo xamante ni da leen réer ci làmb bu ngeen ñëwee fii lay leeree dañ fiy dalal ay ndaanaanu làmb mbokk yi ñu gis ne sama week-end bee ñu jugee comme ni ma leen ko waxee woon Pape Sarr Sarène production defoon fi benn journée bu neex defoon ci combat yu doy waar yu neex a neex tey ñu jugewaat ci benn journée démb comme ni ñu koy waxee CLAF Gaston production mu amoon ci ay combat yu doy waar yu neex a neex ndax CLAF bi boo xoolee ku mel ni Gamou Gueye bëre woon na fa ak Ndiaye Tine ku mel ni Ndiaga Doole bëre fa ak Boy Jaxaaw ku mel ni Dout Sané bëre fa ak Garga 2 mu nekk combat bu metti combat boo xamante ni man waxoon naa ne boobu day doon combat bu doy waar waaw mu doon combat bu neex caatu yoof ñaari caat yi caatu yoof bëre fa ak caatu yaraax caatu yoof daan ko caatu yaraax moo daan caatu yoof waaw mbokk yi mu doonoon journée bu neex mais ñu toftal ci combat yu doy waar ci diggante Jacob Baldé ak Albouri Jacob Baldé gis ngeen ni combat bi demee Albouri Jacob Baldé mu doon combat bu doy waar Cikri Caaco nekk benn phénomène ci làmb ñëw bëre woon fa ak Alliance Baldé am na yeneen combat yu fa amoon journée bi démb ñu gis journée bu riche stade bi fees waaw stade bi fees ñëpp ñëw wuy ci Gaston production mu def fa lu doy waar Gaston production doomam di Makan Mbeng ànd sek Abdoulaye ñu def grand combat bi ñu jël ko def ko drapeau suñu papa suñu Modou Niang mu Niang production koo xamante ni kenn dootu ko fàtte ci làmb parce que fi gars yi toll képp ki nga gis ñu ci bëri mën naa ne ñu ci bëri di fayeeku tey ay millions moo leen njëkk a fay xaalis mu Niang production mu joué benn rôle bu am importance ci làmb ba ni muy ñibbee di ko ñaanal encore une fois yàlla na ko suñu borom xare àjjana yàlla atte ko ci yërmandeem yàlla na dee di noflaayam yàlla na yàlla teg loxo ci njaboot gi Ndiaga Niang mi nga xamante ni moo jël relève bi moom it di ko ñaan un bon courage mu góorgóorlu jéem a góorgóorlu ci li papaam nekkoon mbokk yi combat ñuy moytu waaw vraiment ni ñëpp toogee tey mercredi nga toogaat dimanche nga bëgg a toogaat. toog bi yëpp nag ay dóor la. doo xam loo leen di def vraiment woo naa la dégg nga li ma wax ci yow loolu rek la.
waaw door na ko xoolal Ndiaye Tine lii mu takk ci mbaggam mi muy lang du ko dindi def ko ci ngemb wala mu jox ko subi. xam nga gàllaaj moom daanaka mooy daan. et puis moom daa jeex sax Ndiaye daa jeex. waaw mais dafa entraîné nag. non entraînement moom. xale bi di Gamou Gueye bu la nuyoo da nga naan kii lu tax du dóore. lu tax du dóore. pourtant dana dóore na daa am fu mu jekk rek pour dóore. waaw. combat bi moo surprolonge xool nga lii ñu koy def moom moo ko waroon def. man munu ma ni mbër la làmb laay def bëre dóor te mbër duñ dem jàngi xeex. xoolal fi ko Ndiaye Tine yow soo amee combat rek ngay def boxe. ah téyente nañ est-ce que xel nangu na loolu bu war. yee téyente nañ su ma amee combat laay def boxe su ma amul combat du ma def boxe xel nanguwu ko. Gamou Gueye gën a jekk ci jàppante bi de moo gën a jekk ci jàppante bi fi mu ne moo gën a jekk de. mi ngi koy fàq mi ngi bëre Gamou ngi bëre. waaw moo gën a jekk ci jàppante bi de déedéet du foofu bëre bi ci suuf la fa nga téye moo baax bul siggi. ma ngay bëre Gamou ngi bëre. ah waa ji jàpp na la comme Ndiaye yow ngi yàq Gamou ngi def Ndiaye di yàq. waaw dellu nañ nag ca la ñu am dàq na ko plaqué dàq na ko plaqué dàq na ko plaqué ba daanu. Gamou daan nañ la. dàq na ko plaqué ba daanu. ba daanu. da ko ëpp doole moo ko sàcc doole. waxu naa la ko nee naa la dafa entraîné. moo ko sàcc doole. nee naa la dafa entraîné. waaw ndeysaan jàmbaar ngeen. jàmbaar lañu. jàmbaar ngeen ndeysaan. voilà jàmbaar lañ de. ay jàmbaar ngeen. ils ont bien lutté. ndeysaan ay jàmbaar ngeen. ils ont bien lutté. di courage. waaw Ndiaye Tine di courage ndeysaan noonu la. Ndiaye Tine état de forme bi muy. c'est pas la fin du monde. Ndiaye Tine état de forme bi dafa baax. wane nga fulla wane nga jom wane nga jàmbaar. wane fayda. yéen ñaar ñëpp wane ngeen jom. waaw. wane ngeen fulla wane ngeen jàmbaar Mor Diouf lan ngay mujjee wax. waaw Lamine li ñuy mujjee wax di joxaat amateur yëpp samedi bii di ñëw muy le 4 diggante Fourrière Bécaye. Doudou Sané. Doudou Sané yegg si na ci kaw gaa it. cokkaas na moom Garga 2. wax naa la na moytu ñu dóor ko. kan Doudou. buñ ko dóoree ko lamba mi téye na ca loxo ba de. Garga 2 sa loxo boobu ngay joxe Doudou Sané di ko téye wóorul de. ñaari jël na ko yeggul bloc gisoo ko xeex nañu ñoom ñaar xeex nañu dóor na ko mu daanu. laa ilaaha dóor na ko mu daanu. la mu doon bëgg a def lañu ko def la mu doon bëgg a def lañu ko def. daa tase coup bi. dafa daje ak moom. dafa tase coup bi dóor ko mu daanu. la mu wut si woon lañu ko def. bëre ba tegu ko ci yoon. te dafa ñëw rek di day xeex fetal jiyaar. tegu ko ci yoon. dafa ñëw rek fetal jiyaar. tase coup ba daanu. te Doudou Sané mi poids lourd la. tegu ko ci yoon de il est très lourd. il est très lourd. kooku na defaraat liggéey ba. arbitre sifflé waat na Albouri ak Jacob Baldé. jàppante damante baaraam ña ngay leewaatoo Pape Sarr a ngi noonu mënta toog mënta taxaw. waaw Pape Sarr. ma ngay dem ak a ñëw rek xool ko. anamu. mi ngi noonu. Pape Sarr nekkatul. daw na song ko jël na ko. daw na jëlaat ko jëlaat na ko daan na ko wala daanu ko. laa ilaaha illallaah ànd nañu jóg relance ba foofu nag. laa ilaaha bi ñuy jóg. waaw Albouri bu xooloon bu ko kottee. waaw bu ko kottee sax bu ko yëgee mu daan. non Albouri dafa bëre ci relance am rek. waaye booy xool tey Jacob moo gën a bëgg combat bi Albouri. relance ba moo ko ci génne. moo ko ci génne. xoola Pape Sarr ma ngay jaabante rek. ma ngay jaabante rek. zongale. Albouri xam na li muy tànn ndax li muy tànn xam na ko. mi ngi door ci biir bi. mi ngi door ci biir bi moom Albouri waaye Jacob Baldé fayu na. Jacob nag dafa siggi te Albouri fi mu nekk mi ngi koy mooñ rek di téye. Albouri ñaari loxo la jàppe ba pare dafa bëgg a bëre ci relance am li muy tànte ndax dina ko réussir loolu nag yeggaguñ ci maa ngi nuyu Jeylaani Puy. Jeylaani Puy borom Suisse. borom Suisse Jeylaani Puy maa ngi koy nuyu. borom Mbaaw ak Kër Ndiaye Lo. borom Mbaaw ak frère am Omar Seydina Omar. maa ngi Omar Puy maa ngi koy nuyu père lu mën a am fii lu mën a xew fii. waaw fi mu nekk nii. gis nga putuxlu man bu ko putuxloo ba yegg. mi ngi koy ñooxu ma ngi koy putuxlu. gis nga. ma ngi koy putuxlu. def na bañ na. wër na da ko koy ndombo. takk wër na ko ndombo. takk na ko takk na ko. tegal siège wala lan. la ilaha illallah
Jacob laa daan na ilaha ko de illallah Jacob daan na daan na Alboury ko jël bu rëy Jacob def na jaloore laa ilaha illallah Jacob def na jaloore stade bi toj na stade baa ngi yuuxu kenn musu ko gis wala boog waa stade baa ngi yuuxu stade bi xar na de laa ilaha da illallah koo sukkar bi sukkar bi na ko da koo sukkar bi wane na jom wane na fulla ak fayda wane njàmbaar wane jom wane gaynde wane bëre nee naa la sànq daf may fàttali Malick Niang ak Ama Baldé ak Ama Baldé te booy xool tamit moo gënoon a bëgg combat bi tey lambi njàmbaar la moo gën a bëgg combat bi lambi fit la lamb jom la lambi gaynde la lamb expérience la laa ilaha illallah lamb xam-xam la lamb xam-xam la ma ngay Alboury fecc ngi noonu day fecc day fecc Alboury bàyyi ngi ko noonu bàyyi ko day fecc bàyyi ko Zalba bàyyi leen ko Zalba sportif na la ko bàyyi bàyyi leen ko bàyyi leen ko tàccu leen ko waaw waaw day fecc demal waaw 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 demal demal waaw ndeysaan lii fair play waaw la lii la rafet na lii stade bi rafet xar na lii rafet na lii rafet na lii ak njàmbaar la macha allah lii ak njàmbaar la am la koy dal waaw da koy natt bu ko daloon ci bakkan wala ci sikkim waaw lamb ji jeex na bu yàgg kon gis nga mu ngi dóor ba léegi Quench Alioune Seye 2 Alioune Seye fi mu ne sëkkatal na ko moom Alioune Seye numéro 2 ay bi ko- combat borom mer gas daf ko sëkkatal rek bàyyiwu ko sikkimu ko rek da koo sikkimu rek bàyyiwu liiru ko jaan benn noo yoon yeetul Lamine xam nga li ñuy wax eh Lamine Alioune Seye jël na coup jël na ko Ah, waaw Alioune Seye aussi jël na coup nee naa la ku ci ne mën a da koo sikkimu ñaari pied problème mooy ñaari pied droit bu ñu xeex day neex dañuy tegewante ñoom ñaar yëpp ngi jël coup dañuy da koo sikkimu ñoom ñaar yëpp ngi jël dañuy coup da koo tegewante sikkimu. Lamine laa Quench ilaaha Alioune Seye illallah 2 Quench ñoom daa ñaar bëgg ñi ngi xeex. Quench daa bëgg a song ñaari mbër yaa ngi xeex ku ci ëpp coffre mën nga gagné combat bi de ndeysaan Alioune Seye téere yooyu sa mbagg mi baaxul téere de yaa ngi koy handicapé dindil téere yi sànni téere yaa ngi koy xatal dindil téere yi sànni buñ ci téere yaa ngi jàppee koy doo sonal bëre waaye lamb ji neex na de ndaw lamb ju rëy lamb bi la première bi ba fàtte wëleen ku di àllarba àllarba kay toq sa bën la mercredi premier mai diggante Franc Bombardier toq sa bën saañ ba réer la diggante Youssou Ndour Talfa loolu Mansour Ba moo ko teg Lamine raak xeex weccoo nañu waaw ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dóor mais combat nag bi am naa metti yaakaar ne buñu Weccoo. combat jàppante bi metti na de buñu jàppante lamb ji jeex yee mais combat bu ñu bi metti. xeexee xeex bu yàgg bu ñu jàppee rek dañuy déglu Eh, gis nga eh, gis nga gis nga gis nga dóor na ko mu waaw daanu dóor na ko mu la daanu ilaha illallah quatrième KO quatrième Dóor na ko mu KO daanu. d'affilée quatrième KO quatrième mu KO daanu. d'affilée Alioune Seye numéro 2 dóor na Quench mu daanu Dóor na ko mu quatrième daanu. KO ba mu dóoree mu naan Alioune mu Seye daanu numéro Dóor na ko 2 mu daanu daan sos mu dóor sos mu daanu laa ilaaha xëy na illallah avantage am ci dóor combat yi bi sàpp yi mu daanu laa ilaaha waaye Alioune Seye illallah dóorati na mu daanu dóor Quench mu daanu Alioune Seye Lamine jeexal xale yi dóor na ko Alioune mu Seye daanu numéro 2 ne woon naa leen jeexal xale surprise yi. mën na am ci combat bi Lamine door na ko mu du daanu surprise Alioune Seye daan Quench door ko mu daanu jeexal xale du yi surprise door ko mu daanu la ilaha illallah muhammadu rasul Alioune Seye ngi ci quatrième Alioune KO Seye KO
Boucar waaw. Alioune Seye bëre la dàq ci xeex mi ngi jeexal xale yi ah. bëre la dàq fuuf ci xeex ah mi ngi jeexal xale yi. bëreetul na bëre ah mi ngi na jeexal bëre. xale yi. oh. Alioune suba- Seye numéro 2 mi oh ngi Quench jeexal daanu xale yi. na coach suba ngay ram. la ilaha illallah. deuxième défaite pour Quench. deuxième défaite oh. ndeysaan bëri na ñoo xamante ne sax waaw. dañuy foog ni tey la première défaite am ndeysaan ah da koo deuxième dóor mu défaite. daanu. ndax keroog rek Tafa Gueye mi ngi ma koy wax naan daanoogul deuxième défaite am la. première combat am la ñàkkoon kii gis ngeen li xew arène nationale si diggante Alliance Baldé ak Cikiri Thiathio Alliance Baldé man xam naa la bu baax yaa ngi woon école de lutte Habib Ndiaye doon ànd ak doy waa doomu waalo di ànd ak Koña ku mën a bëre nga nekk mbër mu mën a bëre nekk mbër mu am xorom boo ñëwee làmb ji ñëpp kontaan Alliance lan mooy sa problème honnêtement bi ma la gisee bi nga summee ko dama ne Alliance Baldé mi liggéeyul c'est quoi le problème Alliance làmb da nga ciy nekk nga jox ko lim moom wala nga bàyyi critique yi nag mbër yi da ngay wax ak mbër mu ni daf ma bañ amuñu intérêt di bañ kenn bañuñu kenn liñ gis la ñuy wax dañ nekk ci làmb ji Alliance da nga am place ci làmb ji mais gis nga booy yi ni ma la gisee nga taxaw man xam naa ne ci Cikiri Thiathio bés bu ngeen jàppantee mu jeex parce que bi ngeen jàppantee gis nga ni mu la daanee avec la manière yéen ba ci koo dóor ci suuf mais làmb dafa am lu mu laaj da nga ko koy jox dem entraîner ji am doole ju wóor wow koŋ xale nga mën nga bëre te saf nga nit ñi parce que li la yomb am na ñum jafe am na mbër yoo xamante ni ñu ngi ci làmb ji tey pour ñu am combat problème la mais yow yàlla mu ngi lay dimbali bi nga bëree bu yàggul yàgg Laurent Ndiago ñëw nga di bërewaat kon c'est quoi le problème ñu ngi lay jox ay làmb mais respecter làmb ji xool ñi nekk sa ginnaaw am na ñoo xamante ni dañuy reyante ndax yow amul secret nga dem liggéeyi andi état bu wóor bëre daan loolu laa lay conseiller Alliance bañuñu kenn encore une fois critique yi nag moom faaw ñu def ko parce que ci làmb lañ nekk xam nañ ne champion nga moo tax ñu waxee ak yow nii bi ci topp Jacob Baldé Albouri waaw mën naa ne surprise ci ñenn ñi mais surprise tamit mën na bañ a nekk surprise ku mel ni man parce que dama xam Jacob ñu dëkk ñu xam ko lim capable aduna yëpp taxaw ne Albouri da koy rey Albouri moo ko mën du combat mais waa kër Falaye Baldé seetlu leen moo ko mën la ñuy bañ Jacob Baldé Albouri Ama Baldé Malick Niang la andiwaat gis ngeen ni Jacob jàmbaaram moo ko génnee ci combat bi parce que gis nga du taay dayo bi Albouri lépp da ko ëppale Jacob mais Jacob tamit bi mu ñëwee gis nañ lim andi il a bien travaillé dafa ñëw summeeku ñëpp xam ne liggéey na loolu mooy jom aduna yëpp taxaw ne Jacob Albouri moo ko mën mu ni déedéet mënuma lu tax mu dem liggéey andi doole ju wóor bi mu bëreek moom jàppante ak moom ci biir bëre mu daan ko félicitations à Jacob mais di courage à Albouri parce que démérité woo bi mooy sa première défaite làmb noonu la bindoo da ngay daan suba ñu daan la andi nga li nga war a andi mais yàlla démb Jacob la may ndam kon ñu lay encourager nga dem takkaat jaaj yi liggéey li sa kanam mu ngi sa kanam parce que xale nga Jacob Baldé nag kenn mënatu ko bañ ci làmb barki démboo Njaay la jàpp Mathieu Pereira daan ko avec la manière démb ñu ni mënul dara ci Albouri mu ñëw defal ko bagage kon Jacob làmb ubbeeku na nga xam ne li ci kanam nag mooy gën a metti waaw li ci kanam mooy gën a metti di la encourager di la féliciter encore une fois buñ jugee ci combat boobu damay ñëw jàll ci combat ñaari caat yi caatu Yoff caatu Yara caatu Yoff li ma gis démb mooy manque de respect sa adversaire respecté woo ko parce que ni nga bëreek moom mooy respecté woo ko moo tax nga am ci lu la bett démb mbër da nga koy respecté caatu Yoff li ma gis yow booy ñëw di bëri si lu ci ëpp da ngay ñëw ne dama koy corriger dafa mel ni règlement de compte sama adversaire dama koy corriger dama koy duma ba mu sonn te déedéet duñ wax ku duma ku daan la ñuy wax da nga topp xeex bi mu sàcc la daan la mais nag baax na parce que baax na pourquoi parce que yow dina la jàngalaat ci làmb nga xam nooy taxawee parce que bëre dóor la ñu wax te bu ñu paree dañ naan ku daan kenn du wax ku dóor respecté woo sa adversaire ba gis si li nga si gis j'espère que du la dalaat ñu jàll ci Ndiaye Tine Gamou Gueye gis nañ combat bu metti mais man li ma ci seetlu mooy Ndiaye Tine dafa gën a taxaw physiquement parce que biñ contacté mu metti Gamou dafa dem ba sonn moo tax combat bi demee noonu njëkk nañ am chute mais chute bi njaax la arbitre bi a bien arbitré dem nañ VAR ñu xoolaat kon noonu la VAR bi teguñ ko fi dañ ko fi teg pour di leeral parce que dafa metti mbër liggéey ay weer yéeg dune dem saal rayante ñëw ci benn jour ay quelques minutes ñu jox ko ci défaite boo xamante ne du défaite dafa metti ñu naan ko demal def li la yoon may te ndam ñu amee ko ci stade moo daax ñu amee ko ci ay këyit CNG ndam la bien vrai mais bu ñu la yëkkatee sa loxo ci stade bi moo daax
arbitre bi def na ko teg na ko ci yoon ñu ñëw ñu bërewaat gis nga ni combat bi demee Ndiaye Tine daan ko Gamou Gueye am 2 défaites ci combat bi mais na dem defarwaat waaw CLAF 2006 Tapha Tine noonu la entamé woon ñaari défaites la entamé ci CLAF bi mais xool ko tey dem na ba dégg daale di bëri ci kaw bul découragé demal defarwaat Ndiaye Tine di la félicité tamit di la encouragé xam ne des na beneen combat boo xamante ni moom nga war a bërewaat ñu defarwaat buñ paree ci boobu Njaga Doole Boy Jaxaaw Njaga Doole turam wuyu na ko dafa ëpp doole ndax dafa jàpp mu jeex mais des na yeneen combat Njaga di la félicité yow it di encouragé Boy Jaxaaw xam ne làmb noonu la boobu biñ fa jugee dañuy dem ci combat Doudou Sané ak Garga 2 boobu dama ciy taxaw dama ci am surprise pourquoi parce que Doudou Sané ñëpp xam nañ ne mbëru mbapat la wàcc na ci terrain bi bëre Garga 2 dafa mën a bëre te Garga 2 bi mu sumee ko dafa andi état boo xamante ni kenn amul loo ciy xel ñaar il a bien travaillé liggéey na li mu war a liggéey Doudou Sané moom it andi état bu baax a baax andi kàttan dañ foogoon ne Garga buy daan Doudou Sané da koy duma ba pare ci daan ko parce que mbëru mbapat lay bëreel Garga tamit dafa nekk mbër mu mën a bëre mais gis nañ liñ foogoon ci Garga dafa ñëw ci Doudou Sané daf ko dóor mu daanu mais làmb noonu la làmb da ngay ñëw bëgg mu jeexee nii nga ñëw mu jeexee nee nga foog ne day yàgg mu yéex nga foog ne day yéex mu yàgg moo tax mbër li nga xamante ni moo war a njëkk ci mbër mystique dëgg la am na solo mais da ngay entraîner da nga koy teg ci yoon entraîner bu baax a baax wow koŋ feere boo ñëwee mën a am dara Garga démérité woo def nga li nga war a def mais Doudou Sané nañ ko bàyyi xel parce que nee na il a 25 ans xam naa ne moom buy am 30 ans dina toj làmb ji am nañu problème parce que Doudou Sané bi ma gis nii bëre lañ ko xamee woon daf ci dolli loo xamante ni mooy loolu di dóor mu daanu te xale la xam na fi mu jëm macha allah am na kàttan te mën na li muy def ñu dem ci grand combat bi ci diggante Alioune Seye 2 ak Quench Boy Alioune Seye gis nañ dynamique bi mu nekk dafa dóor Zos abandonné mu dóor Issa Pouye mu daanu mu dóor Modou Anta mu daanu démb gis nga ni mu def Quench Boy Quench ni nga bëree déedéet Alioune Seye benn loxo lay xeexee droite bi bu dalee rek buntu feeñ mais gars yi tamit ñiy andi mbëri nañuy wax ak mbëri latéral ngay bëreek moom dem ci côté ndeyjoor bi coup bi bu jógee nga mën a jaxasoo ak moom juwaaloo ak moom bëreek moom daan ko mais boo taxawee dëggal sa bopp bi nga taxaw jàkkaarloo ak moom moo la andil lim la andil mais nag daanaan nga champion nga def nga fi lu ne am nga fi tàkkusaan bu ne gis nañ ni nga daaneel Lac Rose mais Alioune Seye dafa nekk boo mbër moo xamante ni dafa am retard ci làmb rek mais ci kaw la war a bëree te mu ngi confirmé ne fii du sama place ci kaw laa war a bëree mu nekk ndaanaan nañ ko bàyyi xel Alioune Seye facette bi mu andi parce que ba muy commencé door di bëri koo wax ñu la mbër waada la dafa mën a bëri mais daf ci am lu mu ci dolli muy xeex bi kon dina nekk mbër mu naqaree daan ci làmb ji mbokk yi Gaston Production démb li mu def lu doy waar waaye ñu jëm ci ay bis Alburax Events Baye Ndiaye Eumeu Sène Sa Thiès o cey boobu combat waaye Liss Ndiago Pokola Baldé le 5 mai lay am ca arène nationale Alburax Events Baye Ndiaye mbokk yi lii lañ leen andiloon tey ci seen émission bii di làmb suñu cosaan décortiquer leen liñ jugee liñ jëlee arène nationale démb nii lay demee saa su ne lépp lu ngeen bëgg xam ci làmb ñëw leen fii ci Média Plus 221 dem leen abonné ji di aimer ak seen mbokk seen xarit Aba Média Plus 221 mbokk yi ma leen di jox dig daje ci yeneen émission jërë ngeen jëf